waaw après booba maa ngi doon bëri nag mais boobu après Ousa fa nekkoon ñoom Papa Sow ñoom Chérif ñoom bii la dañu ñëwoon foofu ci fa après man fii laa ñëw dama ñëw nag fi laa fa fekk ñu bëri ci boppam ay Babacar Diallo boobu ñoom ba ñu demee rek amoon après ñun ñu am dynamique bu neex a neex am de ñoom tey Babacar Diallo Lay Diallo infili daa yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana am de Babacar moom moo nekkoon peut-être caaro yi foofu Babacar moom it ku mënoon a bëri la ak Ablaye Gueye te leeloon ni moom it ku mën ñoom ba ma ñëwee suñu seen kaw laa dal da ngay gën a woowaat koo nga ndax man sama bëri dafa damay bëri paase ñoo bëri faaf loolu taxoon dafa métti Tafa Gueye 2 sax mos nañu daje ma fee Yoff Béverly fa ñuy entraîné foofu booba nekkuguma sax ñoo bëri bu métti ma jigi yàlla def ma daan ko foofu ñoom paasu ñëpp a ngi toog booba dama nekk ci dynamique boo xam ne neexuma so billa du ma tox du ma naan du ma jigéen fu guddi fu 6 heures jotee dem naa daal foofu su ma la jàppee xam naa ni maa la doole barke alxuraan kon dynamique boobu nekk faaf am de Gris Bordeaux ñëw am tey boo gisee tey foofu ndóof bu xale yi ñoom Babacar Diallo Forza ñëw fekkaat ma fa kii waaye nu mu tuddati Alfred kii waaye borom sëriñ bi nu mu tuddati waaye Moussa Ñing dem na ba xool ma ba tëgg sama combat kii waaye mbër mu nekkoon fee Auguste waaw ma xool mu ne ma Batika ak Auguste ba nar koo tëgg ndax boo sama dynamique boo xamante ne ñoo faas neexoon périsili ci wet gi neem si yàlla mëxëri mën nga koo daan sans combat mais du la bàyyi tant que daan du noo barki noo faas nekkoon Papa Sow Ousa Sow noo faas nekkoon na dynamique boo xamante ne barke alxuraan ba ñoom Zallo demee bañ fa ñëwee non billaahi wallaahi ta ma faas boobu moom man góoma ni faas boobu dina am ndax dina am lu man 10 ponkal yoo xam dañuy bëre grand combat billaahi wallaahi 10 ponkal dañuy bëre grand combat boo xoolee Babacar Diallo Lida Ousa Sow am rek Rock Mbalax après moom dafa desewaat ci équipe bi Rock Mbalax Balla Diouf Tafa Gueye numéro 2 am de non bu ma xool ni barke alxuraan ko non phase 10 goo xamante ne Ablaye Gueye moom te ba muy non billaay di bëre kii waaye Antoine Bakhoum yëpp boobu solo naa ci blouson non phase dafa nekkoon dynamique boo xamante ne barke alxuraan ko moo tax damay dem ba si dama naan yàlla daal lu mu def kenn mënu ci dara barke alxuraan boobu phase neexoon na neex boo xamante man bu ma jógee passé ñëw entraîné waaw rek on est dañu waxoon pour ñun ñëw foofu na mais xam nga booba ba tey da nga fay xool mbëri yoo xamante ne ba tey c'est que lu ñu wax ñu ni faas lu ñu wax ñu ni faas barke alxuraan que faas neexoon gu wax contact mais yow gisoo fa woon rivalité xëccoo entre Zallo Tafa Gueye Rock Mbalax fii ñëw non man xëccoo ndax xëccoo buy am ci contact lay am xëccoo moom bu la daan mënoo xëccoo moom ko entraînement faas dañuy soxla du ay fooy dañuy soxla waale poulain kuy am boo contact wu sa Alassane Diakhaté yàlla na koy dalay mere xam de ko day bëgg ngay contact dëgg daan def amul ay di mi ngi noonu am ñoom ñooy tur ba xam ne kii bokk na ci kii amul foofu ay rivalité comme ay kii man loolu amul loolu ndax boo fa nekkee rivalité indi sax bu la daane ku ñu daan mënoo rivalité nit ki loolu mënu tane non bi nga ñëw tourné ci Babacar Diallo ku mënoon a bëri barke alxuraan non Babacar Diallo ku mënoon a bëri barke alxuraan ko mën a bëri boo xamante ne barke alxuraan nga tourné gis Ablaye Gueye bi pour nga daan ko problème la ma nekk xale bu ndaw ndax ñoo ma magoon ma nekk xale bu ndaw nekk seen biir barke alxuraan Ousa 75 la presque magee na ma ñetti at ma nekk seen biir tey boo dee xool di ñëw bu bëri entraînement boo xam bu ma jugee demaat naa géej ñëw non face équipe suñu jamono ñu man biir fili Babacar Diallo Papa Sow mën nañ dem sax ñu daan kenn équipe bi sax du ñu xam ne daan nañ ndax victoire dañ doon bëri mais léegi kuñ daan face da ngay xam ne daan nañ fa nit face jamono jooju mën nga fa bëri di daan fa ñett du ñu xam ne yow daan nga fa kenn équipe face amul kuñ fa daan ndax bëri ñoo bëroon grand combat yi ay Ousa 2 boo limee da ngay jub barke alxuraan Ahmed Diop non face amoon na dynamique boo xamante ne barke alxuraan ko mais ba dem yéen rek doon am loolu sens boo xam ne da ngeen doon entraîné seen président Momar Ndiaye ñëw toog di leen seetaan barke alxuraan ñëw fekkante fi gars yi bëre Rock Mbalax léeg-léeg ma ñëw contact Moustapha Gueye contact boo xam non day neex ku si dàqoon bëri non face tey boo dee xool tey boo dee xool Babacar Diallo mënoon na bëri mais nag encadrement bi moo xaw a def tuuti xam nga face di nga am encadrement xëy na boo demee sa kër yaa moom sa kër xam nga loolu mooy écrit loolu mooy jaxas nañu yaakaar ne boo nekkee ci écrit di nga am entraînement mais boo demee sa koñ def lu la neex loolu du am njariñ am te keneen ak keneen def noonu du am njariñ mais Babacar Diallo mënoon na bëri boo xamante ne barke alxuraan ko billaahi wallaahi te dina def action dina buub am de mais ba tey booba jàppale bi boxe bi xeex bi day xaw a des am de bu yootee balaa ñëw xam nga mbër bu ko mbër bu la gën a gaaw daf lay daal di daan nga daal dem soon mi ngi noonu affaire yi bëri dafa mbër boo bëggee affaire yi bëri da ngay mel maanaam tey Gris Bordeaux moom it naqari woon na daan ndax dafa dis poids lourd la bëre bi Gris doon bëre sax xaw na wàññeeku tuuti ndax biri dañ daan jàppante ngemb téye ba si yàgg day jékki-jékki def rotation tël la mbëkk la ci faar dévier jongle ci faar barke alxuraanu kër bu ñëwee foofu écrit bi noonu di amoon Papa Sow mën na la bën 600 bën wër la ndooma te doo xam ne barke alxuraan te xool xam ne bën wër na la ndoom barke alxuraan ko Forza waxi nopp
damay contact ak Forza billahi wallahi taala bañ naan Batika yow xam ne looy takk noonu équilibre moom lu mel noonu moom mënatul am ndax lu mënatul am billahi wallahi taala lu mënatul am ndax day boo fekkoon tey Moustapha Gueye ñëpp jox ko cër su waxee doo waxante Ibrahima Mbaye tey boo waxee mënoo mélangente moom kàddu Père Seck mënoo mélangente moom kàddu billahi wala lépp da ngay jàpp sa ñam am sa comportement noo faas neexoon na neex boo xamante ne barke alxuraan mosul du ma gisati équipe bu mel noonu barke alxuraan ko kon Ibrahima Mbaye yéen a téewoon làmb seen loxo de kii li mu fi wax yëpp non Iba loolu sax yow xam nga ko yow. déedéet man kay laaj naa la ko ndax yéen a téewoon lamb ji seen loxo. lamb ji nag ba léegi génnul ci loxo écurie Fass. déedéet ankay d'accord plus de 10 ans d'accord loolu moom d'accord Bougar d'accord wala. waaw xaaral maa ngi ñëw loolu ba si d'accord. waaw maa ngi ñëw xam nga wax naa léegi ne la. toxu na waaw maa ngi ñëw. waaw xam nga toxu non. xam nga booy atte comporte ak yar lépp te man dama xel man soxoruma. waaw mais toxu na. léegi parcelle bu la ñibbi. ñibbi na parcelle ñibbi na parcelle. waaw lamb ji ñibbi na parcelle. te Modou Lô dina bëre ba bàyyi bëri kenn du ko daan. képp kuy takk ngeemu ci àddina bi Modou Lô moo la dàq bëri ak Balla Gaye de am de si génération boobu laa wax de waxuma nag boo génnee génération bu ñu amul tey mën nga ñëw ci Rock Mbalax am de ñëw ci Moustapha Guèye mi ngi noonu mais day am par génération. doo jël génération di leen boole mais tey bu fekkee génération boo xamante boo génnee tey Modou Lô Lac de Guiers 2 Balla Gaye ci génération tey Modou Lô ak Balla Gaye seen bëri yéemal ci àddina bi. am de barke alxuraan. moo tax Modou Lô dina bëre ba bàyyi bëre. kenn du ko daan mën na bëre mais bëreem neexuma. ndax man dama xam bëri dama daan toog sax dama ne Paaso booba yàgg na ma ne ko Paaso mu ne ma ne ko booba maa ngi écurie Fass ñëpp yëgoon nañ ko fa ma ne ko Paaso ma ne ko lu ma gis ma ne ko Modou Lô mooy jiitu parcelle yi nga toog ci barke alxuraan ëpp na 15 ans ëpp na 20 ans ñëpp a ngi may dégg ñoom père ba di ko nuyu à passage ñëpp a ngi may dégg barke alxuraan kër man dama am lexe boo xam sama yàlla daf may gis Paaso ma waxee sax am nañu xaw a mer nii kata jaay sàmba tey ma ne ko dëgg bu jotee yàlla ko moom na ma ñëpp mer yàlla laa ko yor dama bëreeg moom dama bëreeg moom ndax man su ma jàpp mais dama bëreeg moom mbappat mu méttee Modou Lô interset ko ñoom franc ndax Modou Lô am na comportement booba maa ko ëppoon fukki junal mais qualité yooyu sërëxal yu mu lay sërëxal loolu laa mënta supporter ak barke alxuraan nga koy jaay doole mu lay jaay technique barke alxuraan ko mais Modou Lô say bëre ji ci moom nit du ko xam ba kere ajjumal yombal xam barke alxuraan ko man amul képp koo xam taxaw ma lay neex na dëgg bu desee ma jox ko yàlla toog wuti leen dëgg yàllaa ko moom barke alxuraan mbër mu mën a bëre mooy Modou barke alxuraan boo gisee clé bu ma def non barke da ngay mujj bàyyi bëri bi mbéj ko barke alxuraan non barke alxuraan mais bu kéemtaane bëri la barke alxuraan ko te boo gisee bu ñëwee woor su reetaan ni foo waxtaan yow du yàq làmb am compo da nga naan kii ibaadu la wala dara wala kii day mais saay ci làmb billaahi wallaahi taala arbitre sifflé nga jàpp di ko jaay doole di ko forcer jaay non barke alxuraan mais boo gisee du mu lay rotation point bu ndaw da lay bloqué foo xam yow mënoo bouger loolu teg mu teggi bu wàccee day mel ni potalamp nga lem courbe ko mooy maa yi mu taxaw non moo du ku naqaree bëri la barke doo ku naqaree bëri ci àdd man xam naa ko damay doon bëri moom xam naa ko bu baax a baax nit ku mel noonu ak Balla Gaye ma xool seen bëri ñoom ñaar xam ne Balla na mu mel tey bu conseil yu amoon jàppale yëpp Balla ba léegi tey roi des arènes mënoon na koo yor am di mais day am lu mbër day manqué mbër lu bëri ñàkk conseil mën am comportement ci lam wala conseil nit demee sa xelu bopp encadrement demee sa xelu ñëw sa équipe day baax mais boo génnee day am yu bëri yoo xam nit ñee la ci dugal say xarit loolu du neex am loolu moo tax ñu bëri ci boppam dañuy perte la man ba may bàyyi bëri dama am doole mais daa am dem ba nga xamante ne sama jeune jàpp na ma ñaari tànk yëpp gaañ nañ ma ci laa mujj ma comme am naa baal ma mujj bàyyi bëre am ne du nekk sama doole yëpp ndax nit ëpp ma doole 2007 xaw ma si claf bi waaw Modou Lô Papa Sow ngeen dëkk parcelle dëgg la Modou Lô nekk 10 Papa Sow dëkk 16 xaw ma 19 dëgg la ngeen waajal ko dëgg la Ousa Sow ak boyom yéen mii nii yëpp xam Modou Lô parce que Bruce Lee bëri na Modou Lô ñaata yow bëri nga ak moom Papa Sow bëri na si mbappat dëgg la comme boobu naka ngeen ko waajee Fass parcelle est-ce que tiitoon nga ci Modou Lô bi ngeen xam moom waaw booba tey boo dee xool tey dina Papa Sow ak Modou Lô ku leen xool ci wax xam ne Papa Sow moom tamit mbër kaamil ci boppam te booba Fass ñëw na ngemb lañ ko am na doole man teguma ne woon tey Papa Sow mën na perte combat boobu noonu man teguma ne Papa Sow mën ta mais Modou Lô it saay gi ci bëri goon ndax Ousa yàgg na koo tëggal foofu mbappat bu muy gàññe nit ñi di daan nit ñoo xamante ni maanaam de boo ko daanee mënoo taxaat 2 secondes ci mbappat bu ñu la tegalee xa da lay daan moom daa mën du defal ma fayu
am de bil la boobu ñu entré ko ñëw stade mais boo dee xool public ba ngay gis sax booba jamono jooyu soriwu maag bëri Lac de Guiers 2 si la ma mujj daane boobu gisee gars yi man nañ ma fa saaga sax kenn xamul nu mu toll barke non billaay wallaay sax xam nga yow doole mujj tax ma xam lépp benn la quoi day doon lamb boo xamante ne tey dugg ci plateau tey ma encadré ko sol mooy matawus laa soloon ci ginnaaw Allemagne bi waaw mais booba moom laa soloon ci ginnaaw sumi blouson moo ko sumee sax dama ñëw rek xëcc sama blouson sumi si après si ma Ibrahima Mbaye daw si mu ne man soo soit après Moustapha mo non bàyyi ko tey après Ibrahima Moustapha Gueye seen non bàyyi ko mu sumeew c'est comme ba lamb ji moo eggoon foofu ndax lu mënatuma dégg kenn sama karaw bopp yëpp taxaw barke alxuraan ko ndax bëgg ma bëggoon Paaso barke alxuraan bëgg ko muy sama rakk boo xamante ne Ousa boole ma doo xam ne man kër Paaso loolu dëkko ndax Ousa ñëpp la tete buñ jógee mbappat sax Ousa man lay woon ni ma Batika gis naa nga bëree nii lu tax defoo nii xëcc ma nii teg ma nii di ko nuyu àppa nii nga war a def du ko woon Paaso man la ko doon woon barke alxuraan ko di ko ñaanal yàlla na koy def minti milliard ba mu ñu Ousa lu ne def dafa sonn sama kër gi lu ne bëgg ma billaahi wallaahi taala mbappat moo gën a yàlla ndax combat ba arbitre bi tey ba yàlla def tey ba Modou tey yàlla jox ko ndam metti woon nañu metti goo xamante ne barke alxuraan combat bi jaaxal nañu ma xam ne nii la war a dem moom xëcc ko def ko 4 ak sus ko mu met mais pas jëloon décision boo xam ne àddina daal lamb neexatul barke moo xam ne dinañ ñëw après sa combat contre Lac de Guiers bi muy dugg faa bi mu daan ñoom Babacar Diallo mais dañuy des tuuti si Modou Lô Papa Sow bi Papa Sow après combat bi si ay révélation ñu ne dañ ko jaayoon ku ko jege ñu ne Modou Lô am na ku mu yónni kër Papa Sow njeganaa bi muy tëdd si biir njeganaa bi lañ dugal gàllaaj waaw dëgg la waaw xam nga loolu boo gisee problème day mën a am foofu ndax gars yi ndax da ngay gis ay am xaytu Paaso yoo xam sax dañu daan sol ay bayraat ñëw si Paaso bu njee dañuy dem fréquenté fa te moom yeex na koo gis am pagaay ay nit xam nga foog dafa baat day ko ndax ku ne day ñëw wax la di wax la laa te duñu juste am di loo taxoon na meroon commencé di saaga ay nit ñu def le man dama gaaw a tàngu jamono ndax sama nit boo ko laaree déclaré nga ma guerre waaw ndax dëkkandoo yonent bi dafa fort am de dëkkandoo tey man koo nekk sama dëkk tey looy nekk sama koñ di wut yow laay àndal soxla ma ci keneen ndax tey bu may sonnee wala ma gaañ yow laay gis mi ngi noonu moo tax dëkkandoo dafa am solo moo tax ma bëggoon dëkkandoo tey ko loolu jëloon ay pour ñu naan dañ koo ñëw def ni saj si jaxase kii kawaay jëm yóbbu yëgoon naa mais xam nga tey boo dee xool tey ba tey man mën naa sax man bañ a jëg problème moom ndax man mbër damay ànd ak moom dem entraînement dem naa sama kër Paaso dem na këram mais yëpp damay dégg tey lam ak nu muy kiyee nit ak Paaso nitami nu ñu jaxasoo nitu Modou Lô yi naka ngeen ko dundee woon si biir parcelle parce que Modou demoon na ba daw parcelle dem Yoff waaw dëgg la booba metti woon na coow li tey bu rombee fekkee boo rombee fi xam nga booba day met ndax tey boo dee xool Modou Lô parcelle la juddoo Paaso it parcelle tey la juddoo kër la fa Modou Lô Paaso am fa kër xam nga day doon loo xamante ni day mettee kii daal mais yàlla ba mu defee ba nga xamante ni parcelle dootuñu bëri géej waaye dootuñu bëri ñëpp dañuy sant ndax loolu moor mënoon na ci li am barke da doon metti goo xamante ni bu ñu dem la am sax da ngay gis ñu braille bég yi yëpp taxaw armé wu gars yi yëpp barke alxuraanu kër xool loolu tey yàlla nu mu ko seede nga xam ne loolu c'est pas ndax nit ñi dañu bëgg a jël moom promoteurs yi wala waa seen dañu moom bu ñu xooloon sax intelligence xam nañ loolu mën na am ay moor ndax loolu lamb du question ñun dañu doon nit ñoo xamante booy ni nga fonkee sa doom fonkee ko doomu jàmbur loolu la lislaam santaane tey boo dee tey bu ñu ko defoon tey ñu xam ne à partir kat xam ne waruñu bëri Pikine xam ne waruñu bëri ndax loolu chaque jour moor mën na fi am ndax gis naa ci ay action yu ndaw mbappat kii ñu doog ba kii dem bëri mbappat kii daan ko kii dem jël paak jam ko ba mu dugg ci biir loolu sama kan li parcelle la ci diggante interset ak kii ci booy yoo xam sama koñ lañ jóg xam loolu rafetul moo tax bu ñu demee ba am na ñu CNG dem ñu dindi loolu xam ne bu mbër buñ jël rek ko ni mbër kii dof la du ñu nangu loolu duñu nangu loolu mbër tey dama war a am comportement ndax man bu may booy bëre ñu jox la respect bugguma sax arbitre di ma gëdd mbër du ma ko nangu féq ñu gëdd sa règlement nga féq sama règlement laa lii laa war a mais da ngay mbër daan la di daan maltraité am de Sénégal mooy loo xam ne ibba mënuma la ko hôpital sax boo demee nga indi sa jabar moom sa médecin yi sax dañu lay toroxal di la tegal ne di la vaille ba man dëkk bi xawma lan la